dal leen jàmm ci Kër Bamba Immo Kër Bamba Immo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp ñoo lay gunge location kër ñoo lay gunge waaye it nga am sa kër gu rafet defar ko ba mu yànj bëgg ñu gérer la ko ba mu baax luweel la ko di la verser sa xaalis ñun ñooy Kër Bamba Immo fii ci Touba Kër Bamba Immo fii ci Touba spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain plan bâtiment construction de maison lépp lu jëm ci immobilier jokkoo la Kër Bamba Immo waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage dëgg la dañu lay luweel sa kër waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu sécurité ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor am nañu it service sous transfert d'argent assurance de véhicule toute branche suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru fii ci marché Dalifort 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18 suñu succursale ba nekk ci Touba maanaam suñu place ba nekk ci Touba 28 janook route nationale bi ak station Mac Kër Bamba Immo 77 446 23 40 wala 33 978 40 89. aleykum salaam. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina muhammadin al-makiin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddiin. jërëjëf sëriñ bi noo ngi lay nuyu noo ngi lay sant ci kàddu yu rafet yi ak it ni nga génnee alal nuñ ko mën a jariñoo ba mu mën a am njëriñ ci wàllu diine am njëriñ ci wàllu nit li nga fi indi leer na naññ tubaarkal ba mel na ci misaal ne lu ci nit di dolli tànn ki amul ndax ni ñu war a sàkkoo alal ni ñu war a yare nit ki yar ruux yar ko ci wàllu diine yar ko ci ay jikkoom ba bu amee alal mbaa ku am alal dugal ko ci biir alalam mu mën koo saytu na mu ware te du ko yàq lépp leer na nañ man li ma ci contribution bi ma ci am bii rek la mooy gis naa ne loolu pour dëggal ko mooy mboolem doomi soxna yi nga xam ne yàlla dogal na alxuraan njëkk ci ñoom xam-xam njëkk ci ñoom ñu doog a génn wuti ñooñu boo seetee ñooy ñi fi ëpple waaye biñ ëpplee ba noppit ñooy ñi fi gën a jëf ci seen alal lu nit mën a jariñoo loolu bu ma xoolee ñenn dana am ñoo xam ne danaa leen cité xëy na du ma cité nu ñu amee sax waaye danaa cité li ñu def ci lu baax ku mel ne Alaaji Jili Mbay ak Njuga Kebe li ñu def ci lu baax ñu dimbali ci ay nit te ay doomi soxna rekk lañu fa tabarakallahu bari na lool boo seetee nag ñi nga xam ne ñoom dañoo sonn lool doog a am waaye fekk na yaru diine jiite ci ñoom ñu yar seeni jikko yar leen ci njub yar leen ci taalibe ba ñu génne fi dem wuti am muy ñu bari yoo xam ne mën nañ leen a cité ñu bari ngi fi nekk di def yu baax yoo xam ne yii seenu am la mu yàqu néew na loola dara warul ko lu dul yar gi ñu leen yar ci diine ak yar gi ñu yar ñi ñu employé ci diine ba ñu am ak gëm am ak ragal yàlla loolu moo tax seen alal day yokku te naam sax boo leen xoolee xam-xam ba bareewul noonu waaye nag jël nañu ko am xam-xam koo xam ne ba mu amee xam-xam ba noppet yar nañ ko ci diine yar nañ jikkoom ba mu am jikko ju rafet ju baax mu ànd ak ñoom liggéey boobu di dox ba liggéey yi di yokku noo xam ne boo xoolee ñi nga xam ne intellectuel lañ dem di wut alal di ko sàkku nañ ko war a sàkkoo la ñuy am bu ñuy ñëwee daanaka day mel ne dañ leen di doubler ci lu ñu am te day mel ci misaal ne li ñuy jëf ci lu baax it ñooña duñ ko mën a def donte bari leen nañ bari gu yéeme sax waaye du tax lañ war a def
ñu mën koo def na mu ware ndax ñàkk nga ñàkk am yaru diine ndax ñàkk nga ñàkk yar seeni jikko ndax ñàkk nga ñàkk ragal yàlla ndax nit ki bu ragalul yàlla mën na sàkkoo nu ko neex mën na amit nu ko neex waaye nag na muy demee da koy bett lool ndax doomu aadama suñ borom moo ko bind ci bëgg alal suy na li naas bu saxawaati ba aaya bi jeex boo ko xoolee la nga cay gis mooy alal rek moom la suñ borom ne moom laa bind nit moo ñaale ko ak moom nga xam ne daf koo bëgg waaye bi mu ko bëggee ba noppi itam ndax na mu ko war a jëfandikoo nañ ci war a dimbalante danañ ko ci def loolu ku dul doomi soxna joo xam ne yaru na yaru lislaam yaru na yaru diine defar nañ jikkoom mën koo def kon loolu mën nañ cee gise ne am baax na waaye bala ngaa am na nga xam ni ngay amee sëriñ Mahmoudan daf daa wax ne bëgg naa am lool waaye aw amin moo ma gënal amin mooy nga fexe ba li nga am ko ci lu lew ci loo xam ne dëppoo na ak ni ko lislaam bëggee fa tabarakallahu loolee loo ci am lu mën a doon dana barkeel dana mën a am njëriñ te dana mën a jariñee ñeneen ñi nga xam ne itam yàlla dogal na amuñu woon waaye am na njar boobu ba nekk sa suuf ba am ci yow alal loolu moo defe naa ne mooy li gën a gaaw ci tasaare alal ci tasaare goo xam ne bu demee ci nit ñi dana yemoo kenn ku ci nekk dana ci def la mu ca war a def am ca lam ca war a am jàllale ko ci keneen moo am ca lam ci war a am ndax boo gisee ñu baree bari rawatina ci suñ bokk yi tukki dañuy dem am alal ju bari yónnee si ko fii ni nga wax léegi rek boo ñëwee ka nga xam ne moom nga gën a yaakaar bokk ak moom day ak baay wala muy ngeen jegee ci wàllu bokk nga yaakaar ne dana la mën a jàppale ci loola fekk yaru diine njëkkutoon ci moom defaruñu woon jikkoom boo ñëwee loole nga amoon da koy yàqate boo ñëwaatee da ngay def toj ci yaag moom ngeen yem loolu dara jaru ko kon defe naa ne li gën a baax mooy nit ki na xam diine ñu yar ko ci diine yar jikkoom ba mu am ngor am diine amuk ragal yàlla nga doog a bokk ak moom alal bu ngeen ko defee la cay génne dana mën a tasaaroo am njëriñ bu baax a baax foofu mooy li ma bëggoon wax leneen li ci des lu tuute lu ma ci intervenir rek mooy dama gis ne lii sëñ Modou wax léegi su fekkoonte ne li nekk ci golfe bi li nekk ci Arabie Saoudite ci alal te l'islam jóge foofu séddale nañ ko ni mu ware def ko niñ ko war a defee ay milliards yooyu suñ ko tasaare woon ci jullit yi ñàkk defe naa ni ñëpp danañ mujj am amin mu rafet waaye loolu defuñu ko ndax dëgg-dëgg nekk nañu waaye dëgg nekkaluñ dëgg-dëgg lislaam ndax nit koo xam ne alal nga jiital am alal xëy na yaruwoo yaru lislaam xamoo nam war a demee lu la lislaam jege dana am lu des lislaam ma nga fa ñoom di Makka ak Madina waaye teewul lañu am ci alal suñ ko waroon séddale ni mu waree ci jullit yi benn faqir dootu am ci àdduna baa dana néew lool surtout ku dib jullit kon loolu defe naa ne lu mat a bàyyi xel la ci ñoom ñu bàyyi ko xel waaye nit ñi am fii itam bàyyi xel loolu fa tabaarakallaahu ndax suñu borom kan moom wàcc na bi nga xamante ne yabal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi li mu njëkk a def mooy loolu nga wax waaye asaka rek boo ko xooloon la mu ca jublu mooy nit ki am ñëpp amandoo rek la bëgg ndax bu ñëwee ci dëkk fekk ñii am ñi ñàkk mu ne war nga génne ci sa alal ji tuuti coom jox ko ki amul te ka amul mu lim leen ña nga xam ne ñoo amul da tax amuñu ba ñu àgg ñooñee ñu jël kenn ku nañ somp ab somp jox la day mujj loolee boo ko yaxanalee na nga ko war a yaxanale day mujj kenn ku ñàkk dootu am kon defe naa ne lépp mi ngi delluwaat ci gëm yàlla ak ragal yàlla ak defar jikko ju defaru bu amee lenn lu ñu tëral lu nekk war naa mën a réussir lii rek laa ci bëggoon a wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp ñoo lay gunge location kër ñoo lay gunge waaye it nga am sa kër gu rafet defar ko ba mu yànj bëgg ñu gérer la ko ba mu baax luweel la ko di la verser sa xaalis ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba Kër Bamba Imo fii ci Touba spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain plan
bâtiment construction de maison lépp lu jëm ci immobilier jokkoo la Kër Bamba Immo waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage dëgg la dañu lay luweel sa kër waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu sécurité ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor am nañu it service sous transfert d'argent assurance de véhicule toute branche suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru fii ci marché Dalifort 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18 suñu succursale ba nekk ci Touba maanaam suñu place ba nekk ci Touba 28 janook route nationale bi ak station Mac Kër Bamba Immo 77 446 23 40 wala 33 978 40 89